mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm. yaakaar naa ñun ñëpp gisandoo nañ kàddu yi nga xamee ne kii di Badara Gadiaga yëkkati na ko teg ko ci kaw Amadou Ba député bu assemblée nationale maanaam Amadou Ba Pastef ñëpp ràññi nañ ko lool. ni kii démb nag dafa am waxtaan bu doxoon ci diggante moom Bouba Ndour ak DER ak ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga waaye itam ak Amadou Ba mi nga xam ne moo nekkoon seen invité. démb nag moom mii di Amadou Ba dafa mujjee rus lool waaye itam rus loo bépp sénégalais maanaam rusalaaleel sénégalais yi maanaam daal sénégalais yi tamit dañoo rusaale ci mbir ma ndax kii di Badara Gadiaga bu dossier ne dafay saaga kii di Amadou Ba kun war a xoolaat a ngi nii. Badara Gadiaga day benn citoyen sénégalais la boo xam ne Sénégal yëpp ràññee nañ ko bu baax a baax. xam nañ ko ci ab contrat waaye tam ak bañam Ousmane Sonko. Badara Gadiaga mayul ki nga xam ne moo di Amadou Ba fenn fu mu waxee waaye Amadou Ba ay vérité absolue la doon wax mais Badara Gadiaga nee na ko li ngay wax c'est contre vérité maanaam nee na ko da ngay fen ñëpp dégg ngeen jégal ma ci kàddu gi noonu la ko waxee ne ko Amadou Ba baal fen yi bu ma sosal. xam nga Amadou Ba sax ñun dafa nekk koo xam ne ku dal la waaye lii yaakaar naa bu ko waxoon Guy Marius Sagna wala keneen moom boo muy tur buy dem ay marakisam dañ ko koy yéetaale. ndax mënuñoo imaginer ab benn citoyen sénégalais koo xam ne yoon daf ko jox ndombal tànk mu doon député nekkal fi Sénégal yi yëpp nga saaga ko kon jàppal ne peuple sénégalais bi nga saaga. ndax kii di Badara Gadiaga bu ma nee taxaw ne Amadou Ba da ngay fen na jàpp nañ ñun Sénégal yëpp war nañoo mën a jàpp ko ne kon peuple sénégalais bi la saaga te ñun nag kon yoon daf ñoo may maanaam constitution. daf ñoo may maanaam képp koo xam ne dafa saaga koo xam ne dafa jiite mbooloo yoon may na la ñun ñi nga xam ne ñun la jiite ñu jug dal ci kawam maanaam jug jëflante ko moom ci kanamu yoon loolu yoon dañ ko may. ndax yaakaar naa Badara Gadiaga wurul bett kenn benn sénégalais Badara Gadiaga wurul laa bett ndax yaakaar naa Badara Gadiaga sax ñun bu yemoon ci corrigé du metti mais li gën a metti mooy. dane ko da ngay fen ba pare ne ko Ousmane Sonko moo leen jiite kon mu leen a ñàkk mel ni c'est-à-dire que kon moom Sonko la njëkkee doog a ñëw ci Amadou Ba mu nekk daal ay façon maanaam munoo xam ak réewante la munoo xam ak dof la munoo xam ak ñàkk xam sa bopp la xamoo lu mu nuru maanaam daal ba mu déggee ñu naan Badara Gadiaga muy dem du waaye solo ko ñëw di photo ba tey xamul lu ko tax maanaam daal dafa mel ni daal lu jamono ji moom Sénégal lu ko neex lay def. Badara Gadiaga ñi nga wax waaye moom Abdou Nguer sax ko tane moom Abdou Nguer xamu ko tane Sénégal jamono ji ndax Badara Gadiaga yaakaar naa député bu toll ni Amadou Ba te Amadou Ba ñun ñëpp xam nañ ne li muy wax nii c'est la vérité absolue li am dong lay wax amul lenn lu muy parparloo wala loo xam ne daf koy te ñun ñëpp buñ jigloo li nga xam ne moo wax na ko mu Amadou Ba amul lenn lu war jaral Badara Gadiaga naan ko danga may sosal ak baal fen yi dem na sax bay wax diggante Ousmane Sonko Adji Sarr moom Badara Gadiaga wax ci ay wax yoo xam ne kenn xamul waxee lu mu doon yoo xam ne moom duñ ci jaar mukk moom mu nekk daal mbirum réewande moo xam daal yaakaar naa mag mu réew moom waaye en tout cas daal nañ ko bàyyi ak justice rek waaye daal en tout cas kàddu yi mbikkati teg ko ci kaw am moom nekk na kàddu yoo xam ne métti na Sénégalais yu bëree rawat na waa Pastef métti na leen lool ndax sa député dem ñu invité ko ci télé bu toll ni TFM ñëpp di ko bàyyi xel. Amadou Ba sax ci ay biir waxam dégg nañ wax ne xam na ne maanaam bu donte bu fi ñëwee dañ koy wax leneen sax moom dafiy ñëw bu fekkee foo xam dana fa mën a ñëw pour jàllale message waaye itam gën a yee Sénégal yi bu baax a baax gën leen a gindi wax leen lu yoon wi ak li dëgg télé buñ ko mën di invité day dem te loolu mooy nit ku jub nit ku dëggu kon am ba muy ku dëggu ku jub la waaye itam man li ma gën a neex ci moom mooy dal gi macha allah dal gi moom ma gën a neex ci moom. lii Badara Gadiaga di wax lépp mi ngi métti Sénégal yi di xotti xooli Sénégal yi mais moom ndeysaan fi mu toog la toog moo tax maanaam nitu Pastef foo ko fekk day ànd ko dal ndeysaan bu ko neexoon tey jii. mën naa dàgg sante Badara Gadiaga ci plateau bi ba ne say ñun sax gis nañ kii di Bouba Ndour daal nay freiné Badara Gadiaga ñun ñëpp xam nañ ne Bouba Ndour mi di Badara Gadiaga def neexu ko mais finalement imagine plateau bi kenn mënul wax Badara Gadiaga foofu dafa humilier boppam ndax mi ngi wax di tontu boppam kenn lijjantiwu ko ci plateau bi lu ko waral mooy que ñun ñëpp xam nañ que ne li muy wax dara amu ci ak soxor tax mu koy wax ak iñaan ak ñàkk yéene Ousmane Sonko lu baax mais Ousmane Sonko li ma am na ko ba noppi. yow kay xanaa yaay wër plateau yi ak télé di wax mais ñoom ñi ngi seen liggéey di fay ak seen salaire yu seer di dawal seen oto yow nag nekkal fii ñoom ñu bàyyi la neex nga wax xoolal justice du am jëru sax mu lay kii
na la bàyyi ngay wax saa boo xëyee sa xol bi gën a dagg yaakaar naa nitu Pastef moom képp ko bañ ko jub rek te bëgg lu bon képp. boo xoolee ñi nekkoon ci ginnaaw Macky Sall jamono ji ñoom rek ñoo fi nekk di rey seen bopp di xataraayu di wax lu nekk ñu daal si dugg mais ñi nga xam ne ci dëgg képp lañ daan dox jamono ji ñi àndoon ak projet bi tax xamoon ne carrément Pastef ci jub-jubal képp la jëm jamono ji jub-jubal boobu noonu maanaam pousse la boo xam ne dafa commencé jëm ñi nga xam ne dañoo dëng. kon Badara Gadiaga li ñu jàpp mooy que dëng képp la def moo waral mu yëkkati kàddu yi di ko ay mensonges maanaam yëkkati ay insulte yu bon di ko teg ci kaw Amadou Ba député Pastef yow imagine koo xam ne dafa am ndombal tànk ci réew mi koo xam ne yoon amul droit woo koo xam ne mënoo koo porter plainte lu ko waral ndombal tànk la am ndombal tànk loolu li fekk tekkiwul maanaam dafa am baat ci réew mi kooku yoon moo koy protéger kon yaakaar naa benn citoyen sénégalais bu taxawee di ko saaga loolu Sénégal képp la am Sénégal dong la am mu nekk daal ay loo xam ne yaakaar naa métti na Sénégal yi bëree bëri moom Badara Gadiaga ndax ku nekk xam na ne débat waxtaan woo gis bu amee réeroo faaw mu am juboo mais Badara Gadiaga li ma gën a métti mooy nanguwul diglu Amadou Ba nanguwul diglu kenn di maanaam moom daal dafa mel dafa amoon lu mu denc ci xolam loo xam ne daf ko doon génne fi ñu toll du yem ci moom de mais fi ñu toll nitu Pastef gu ñu invité nga nar a jëm ci diggante Macky Sall ni mu fi nekkee woon moom dafa mel dafa taxaw pour défendre Macky Sall te ñun ñëpp xam nañ Macky Sall ni mu fi nekkee woon kon kàddu yu Badara Gadiaga ku dégg da ngay xam ne kii ak soxor lay waxe ak iñaan mais waxeewul xam-xam ndax Amadou Ba mii boo mënee taxaw ne ko da ngay fen allahu akbar maanaam devant la télé nga mën a taxaw di saaga ab député boo xamante ne si ne dafa am ndombal tànk boo xam ne li état war a liggéey moom moo koy loi la boo xam ne moom moo koy voté buñ ko appliqué wul loolu bu jàll kooku nga xam daanaka mën naa ne mooy dallu état lu mu àndul état amul droit def ko ba pare ngeen nekk fii ñëw ñu invité ko ngeen di wër di saaga amul benn sens amul sens gis nga fii Sénégal la ku bëgg a jub da ngay ànd ak ñi jub ku dëng nag moom yaa xam mais en tout cas sama gars yi def leen seen jàngat ci commentaire yi woo leen di ñu topp jaa ngeen jëf